ñu dalal Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf lakk ga woon ci hôpital Mame Abdou bu Tivaouane ba fukki liir ak benn ñàkk ci seen bakkan l'observateur xëy na di ñu ci xamal lu ñu bari umpale woon ubbil yéenekaay bi ñaari agent de santé yi ñu tëye ca yoon di sage-femme ba ñu naan ko Awa Diop ak aide infirmière ba ñu naan ko Kumba Mbóoj la ñuy wax alkaati diggee ba ñu leen di enquête journal l'observateur xëy na di ñu ko yeggee ba di ñu xamal ne ñoom ñaar ñëpp weddi nañu tuuma yu ñu leen teg mu di bàyyi xale mu wét ci barab bu ñu ko war a wéttale délaissement d'enfant dans un lieu solitaire sage-femme bi di Awa Diop xamal na enquêteurs yi ne xale yi soog a juddu am benn fan ba ñaar fukki fan ak juróom-ñett ñoom ñooy nekk néonatologie mu ne bésub keroog guddi gi jëyee ji amee ñun ñoo leen doon surveiller Awa ne dañoo toog di waxtaan ba mu yàgg dégg luy fet-fete ci lañ demee xooli ko gis ne fii li courant yi la fa ñu taxawee di xool lan laak nañuy def fa la ñu jekkee-jekk dégg lu explosé salle bi di tàkk saxaar si di jolee fu nekk mu ne ca laa dawee songi extincteurs yi ñu wekkoon ci couloir yi waaye mënuma leen woon a manipuler mu ne te jéem naa sauver liir ndax bi ma leen gisee mu tëdd dafa mel ne samay doomi bopp laa gis ñu tëdd waaye mënuma ci woon dara ndax su ma continuer woon sama bakkan a cay des ca laa ko yëgalee Cheikh Diop mi directeur ressources humaines bu hôpital bi Kumba Mbóoj di aide infirmière bi moom it l'observateur nee nañu daanaka loolee la wax enquêteurs yi nee na leen bi ma déggee télé ji ci laa jóg daw dem xooli li xew gis na salle baa ngay tàkk mu wutali extincteurs yi mais malheureusement doxuñu woon aide infirmière bi di Kumba Mbóoj ne jot nañoo génnee ñetti liir ci biir lakk gi kenn ki génne waalewul ak bakkan waaye ñaari ñoom ñoo ngi doon dund bi ñu leen bëggee évacuer yóbbu leen hôpitalub Thiès ca la ñu faatoo ñoom ñaar ñëpp ñoom ñaari agent de santé yëpp di Awa Diop ak Kumba Mbóoj l'observateur nee nañu déféré woon nañu leen démb ci tribunal bu Kees waaye jotuñu gisee ak procureur bi fa la ñu toog ba ay boori 18 heures ci lañ leen def retour de parquet delloowaat leen police bu Tivaouane bés bi le jour nañu am nay syndicat yu jaboote ay fajkat ci réew mi daanaka xar suuf si dugg ci rek moo leen deseen ndax di naqar lu ñu def seen ñaari nattaango yi waa sud sas tàmbali nañu gréeb ñetti fan ci hôpital yu Kees yi rapport bi waa COSEL def di wax ne ab coupe-circuit moo taal hôpital ba moo tax ñu ne nañu ci keccat agent de santé yi ba ñu set wecc ndax ñoom ay fajkat lañu duñu ay électricien courant substitut procureur bu Kees day xumbala ko fuura la ko xuppaate Yéri Camara secrétaire général bu SAMES moo ko wax ci xët mu njëkk journal bés bi le jour journal direct news yi moom li ko jaaxal nee nañu moo di lu tax ñu wàcce Abdoulaye Diouf Sarr dàq ko ndax li xewoon ci hôpital bu Tivaouane ba pare jël docteur Marie Khemesse Ngom Ndiaye def ko ministre de la santé mel ne dañoo fàtte ne lu ñu toppi Abdoulaye Diouf Sarr ba wàccee ko rek wàccul docteur Marie Khemesse Ngom Ndiaye ndax même équipe bi la woon Mbaalo Jo Caam di ñu wax ci xët mu njëkk yéenekaay bi ne lu fi Diouf Sarr def rek moo Khemesse a ko bokk normalement ku fóotal mbëtt war a mën a roccil bar ñu roccee ko dem ci beneen yéenekaay mu di Soleil national moom it wàllu santé la xëye ba dañu wax ne ginnaaw li xewoon ci hôpital bu Kaolack ginnaaw li xewoon ci hôpital bu Linguère ginnaaw li xewoon bu yàggul ci hôpital bu Tivaouane moo waral lu mat fanweeri expert di ay kàngam ci wàllu santé daje càmbar biir ak biti doxinu l'hôpital réew mi ba génnee ci ay xalaat yoo xam ne jàpp nañu ne bu ñu ci jàppee pàcc mi dina gën a jàppandi ci réew mi quotidien Walf quotidien Sud quotidien Le Témoin L'As Tribune ak Vox Populi ñoom ñëpp li ñu xëyee moo di coowal liste candidature yu Benno Bokk Yaakaar ak yu Yewwi yi waa direction générale des élections ne irrecevable la Sénégal bind ne guerre de recours moo am ci réew mi ndax waa Benno ak waa Yewwi ku ci nekk def nga sab recours ca conseil constitutionnel ngir bëgg juróom-ñaari juge ya fa nekk delloo leen li leen waa ministère de l'intérieur bëgg a xañ Vox Populi nañu recours yaa ngi taw loolook loolu ca conseil constitutionnel Sud Quotidien jàpp ne conseil constitutionnel mooy sànni tàccu gi mooy sens bu mujj bi ci ñi ñu invalider seeni liste candidature liste nationale bu Yewwi Askan Wi ñu rejeté ca direction générale des élections Walf Quotidien li mu ci gis moo di kaw bu ñu tàmbali jëmbat te bu jebbee du jur jàmm ci réew mi Le Témoin mel ni ku naan ko boo bëggee dégg dëgg rek jamono ji jàmmi réew mi ngi wékkee ca loosu juróom-ñaari sage ca conseil constitutionnel le mandat ne ko lu ñuy def rek nañu ci gaaw journal bi bind na réewum Sénégal ak fi mu tollu tembe tàkk lu ko yomb la yi fi dajaloo moo bari scandale ci kaw scandale dund gi mitti nit ñi jaaxle sécurité bi matul hôpital yi di lore ka ray politiciens yi ñëw bëgg a yokk ci xar mi karaw ak ay defante di affrontement yu ñuy waajal réew mi mel ne sabar gu tas sàccum dënd yomb na waaye li lay ëlëm mooy fooy toog ba tëgg ko waa ji ñu ne moo sàccoon xaalisu député Farba Ngom xaalis bu toll ci benn milliard bu manqué 890 millions exactement source wa nee nañu jàpp nañu ko Duudu Jaw la tudd moo ne woon garde corps Farba Ngom moo ne woon it ab sëfëram dafa dawoon waaye li tax mu ñëw moo di gaañ yi dañoo dem jëli jabaram jëli ab gorom 890 millions yi ñu koy tuumaal ne moom la sàccee kër Farba Ngom waa ji nee na li mu jël mattu loolu 300 millions kese la jël mi ngi tuumaal it benn xaritam boo xam ne nee na dafa jël ci xaalis bi 160 millions daw ak moom waa ji di Duudu Jaw dolli na ci ne fukki junne ak ñaar di 60 000 francs CFA la ñu ko doon fay affaire yi dëgër ci moom moo tax mu ñand Farba Ngom